li xew mooy monument Lirou Diane moo ñëw fii ci camp pénal fi ñu denc jigéen ñi mu indil leen ay dund ceeb diwlin suukar ginaar ak yu sedd yëpp ci safar gi pour jàppale leen ko lii nag mu def nii bu ko nit xeeb acte bu noble la jëlal lii baax na de non dafa baax boisson ngi ceeg bala ngaa xam ne lii ceeb acte bu noble la acte bu noble la Lirou Diane def wallahi lii bu ko neexoon jox ma ko ma dugal ko sama kër wala mu jël ko yóbbu ko këram mais nag su Lirou Diane nekkee monument jaas mii na ko sénégalais yi gën a jàppale kii mbayum armeel yi man lu baax rek laa koy dégg lu baax rek laa koy dégg barke alxuraan ko armeel yi Pikine yee su ma noonu wax dina ne kii lim fii ñëw bëri na mais di wallaay Lirou non bul yàq waxtaan bul yàq waxtaan bul yàq débat bi mais en tout cas daal en tout cas daal sama yaram daw na wallaay sama yaram daw na. non jooy ko. lu waral choix. te ñoo xaar ba pare ban wàcc affaire pare ndax kii dañ. waaw loolu li nga def boobu rek. waaw suñu paree rek ñu waxtaan xam nga lii suñuy yaay moo nekk ci biir suñuy sœur suñuy jigéen suñuy mag suñuy rak suñuy doom moo waral tey ñu waral acte bi ñu def ko ndax xam dañoo jëm màggal te suñu jëmee màggal murit ndigal ne li ñu ne safaree pourquoi ñu dem yóbbu ko dem ci mel ni 100 mètres ñëw camp pénal dafay ko feen ak feen ndaxte tamit suñuy nawlee fa nekk suñuy sœur suñuy mag suñuy rakk suñuy jigéen moo waral tey ñu def acte bu mel nii ñëw pour ñoom it ñu dund màggal gi loolu moo waral ñu def li nii te nag lii maa ngi dégg ngeen di wax nag lu ne naan daa forkat déedéet daa am ñu ma jàppale rek nekk sama ginnaaw te loolu mooy àdduna tey xam nga tey ñooñu mënoon maa jox ma def ko sama biir poos du ma ko def déedéet dama koy jël ma delloowaat ko ci askan wi wan ni ñoom dañoo bokk ci askan wi dañoo war a dund màggal gi te ñun ay Baay Faal lan te loolu lan xam waaw di nuyu te di gërëm sama gars yu baaxee rek yi nga xam ne ñoo jàpp ko ci mel ni Youssou Ndoye ak yaayam ji macha allah Youssou Ndoye sama rak sama xarit ak yaayam ji di nuyu Modou Dieye Sène tamit gërëm naa ko sant naa ko jàpp na ci Modou Dieye Sène ak moo Ndiaye directeur Série Madeleine moo Ndiaye directeur nga xam ne seeraanu ma benn yoon moo Ndiaye directeur voilà waaw Série Madeleine moo Ndiaye directeur ak sama boy yi nga xam ne tubaarikàlla macha allah lii daal acte bu rafet la te paree gunu defal ndànk dañu war a dem dama laa dégg sànq moo Ndiaye xam nga ko moo Ndiaye man directeur Série Madeleine borom restaurant dégg naa tamit nga tudd Youssou Ndoye waaw Youssou Ndoye kooku sama rakk basketteur international ak Modou Dieye Sène waaw Dieye Sène suñu xarit Abou Gueye Série Thiané Abou Gueye Série Thiané mu béygee fay waaw Abou Gueye Série ak sëñ Siyemu sëñ Babacar kooku sama lépp la sëñ Siyemu sëñ Babacar sama xarit la sama sëriñ la du fanaan fenn sëñ Tayru Alxuraan sëñ Tayru Alxuraan waaw pare gunu est-ce que nekkul li nga dul dem Touba moo tax déet booy mu nag ma yëngal waay fi nga nekk ni bul ma yëngal waay nga am li nga kii yàqatu dem voilà bàyyi la après ñu kii ndax ñu kii bagage pare ndax après dañu war a dem 100 mètres tamit di leen gërëm di leen sant di gërëm sama rakk ji tamit taxawaay bi Aliou Seye ngeen ñaanal ma ko waaw ngeen ñaanal ma ko baax a baax yàlla may ko combat sa ñaareel bi laa malee kii sama doom la bàyyi leen yàq de sama doom la kii sama doom la bàyyi leen jàmbur kii sama doom la tan nag ndeysaan xale yi waroon ñëw ñëpp bëri na waaye nee na dafa am ñoo xam dañoo war a ñëw waaye nee na affaire yi pareeguñu ndax après dañuy dem 100 mètres ndax dafa am samay xarit yoo xam ne dañ maa woo téléphone am lu ma wax ku ci mel ni Khadim Diagne mu Yaasun Dukure ak maam góor yombul taalibi sëñ Babacar neen ma ñoom dinañ ci jàpp ñoom bañ gisee li neen ma sooy dem 100 mètres wax ñu ko xam nga loolu dafa nekk acte yu rafet waaw noo ko gisee rek baax na fii non bul ne ma li nga fi jaar fii jombul kenn ma ne fii jombul kenn tey jii ñun ay taalibe lañ dañoo xam ne ñi fi nekk dañoo war a dund màggal gi dund mbégte mi ñun sëñ Touba rek moo tax ñuy liggéey at maam Cheikh Rahima Fall voilà moo waral lii rek ñu bëgg ñu dund màggal gi ak mbégte mi te ñoo ngi ñaan yàlla li première édition la ñoo ngi ñaan yàlla at mu jot ñu def ko tey di gën a yokk incha allah rabbi ñëpp nañ génn balaa déwén ñëpp nañ génn incha allah ba ci kanam rek ñu après ñu àggale waaw ba ci kanam rek après ñu àggale incha allah gis ngeen nag lii Lirou Diane Alioune moo fi indi ay ginaar
ay pomme de terre ak ay saako ceeb ak jëf ji daal lu ne liñ naan bëgg tey bëggal daal lépp la fi indi lii mooy loo bi fi mu toll nii mat nag ñaari camion yu xam ne indi na ko fi lii loobu ndaw bi la rek boo xam ne pour nit ñi gis ko Lirou Diane def na loo xam ne acte bu doy waar bu rëy waaw lii ay ginaar la gis nga lii ngay gis ay ginaar la ginaar yu am jom yëpp Lirou Diane ko fi indi jàmbaat jërëjëf Lirou Diane nag lii boo kii ko dafa àndaale ak ay enveloppe yoo xam ne aussi pour ndugg mi ci la bokk ndax lii def waaw pour ndugg mi waaw ndax foo gis diw gis fa ceeb gis fay ginaar foog mu ànd ko ndugg loolu ndugg moomu vraiment yëfu jàmbaar la daal lii am na solo bu ko ñëpp defandoo woon nii ñi ci kaso yi duñ sonn sunu yaay a ngi fi waaye nit ñu baax rek a fi ne ay nit yu baax sunu yaay ay jaamukatu yàlla pire ndeysaan jigéen a ngi fi ak sunuy rak ay jaamukatu yàlla a ngi fi ndeysaan tamit di liggéey bu rafet yi tubaarikàlla gërëm nañ leen sant na ndax gis nañ liggéey bi ngeen liggéey fii vraiment loolu dafa am solo ndax ñoom dañ leen di indiwaat ba pare di leen conseil xam nga di wax yu rafet vraiment ñoom daal ñu jërë sant lan piltancier ñu jar a gërëm lanu ndax wax dëgg yàlla daal tubaarikàlla macha allah am na liggéey bu am solo bu ñuy def ci réew mi voilà piltancier bu ñu génnee piltancier yu jigéen yi nekk ñoo nekk fi aju góor yi waaw tubaarikàlla ba ci commencé directeur bi ba ci suuf ñëpp gërëm naa leen sant naa leen xam naa bu ñu génnee ci bit nañu waxtaan incha allah ndax màggal gi ren xam naa di nga wér Dakar yow rek yaa fi nar a def après yow ko fee bëgg may ñaareel ci nii ci pénitentiaire yi ñaareel Lirou Diane da nee na waaw bërëm maa leen nuyu bu baax di leen siyaar di leen ñaanal jàmm maa leen nuyu bu baax di leen siyaar di leen ñaanal jàmm di leen jox seen wàccuwaay ma dul gëj naa jooy lu la jooyloo mais jooy naa jooy xol ma dul ñii nekk fii campénal jigéen ñii fi nekk nii képp kuy dund nekk Sénégal gi jàppal ne am nga fi mbokk dañuy ñëw di nemmeeku seen mbokk yi ma dul Diouf xale yu jigéen yii nekk ci dëkk bii ñenn ñi di bàyyi ba yenn heure yi ñu sol yenn coli dugg almadi di def naka sulul noonu nañ xalaat seen mbokk yi ma dul Diouf tey sama yaram dafa daw damaa gis ay xar kanam li mu leer na ma ne ñii ay nit ñu baax lañ mais ndogal ak nattu moo tax ngir yàlla sénégalais yi nañ wàññi plainte yi mënul sénégalais yi nañ wàññi ngir yàlla plainte yi kaso yi fees na mënul xale yu set yii rafet yii da nga naan nii lan moo leen indi fii sax yow yal nañu yàlla aar yal nañu yàlla sàmm non wallaay moo tax mënul Diouf parce que alxuraanu karim jara jooy naa jooy xol jara te dama fay gis code bu baax ma xam ne kii ku ma ko mayoon ma jël ko yóbbu ko Touba mu nekk ci jafe-jafe li may wax mooy xale la gis fi ay mag vraiment taala li ñuy ñeme tey gis ngeen ko daa jooy ba wadd la malienne noonu moo tax maa ngi ñaan képp kuy jullit am sa mbokk mu nekk ci jafe-jafe bul ko mere dee ko seeti deel yónnee li nga am te yàlla rek tax fii ku soñoon doo fi fanaan yàlla suñ borom nag mooy teg ay nattu li may wax nii ñii si daan mën nañ ko bañ a xam mais yéen ñii xam ne yéen a ngeen gisandoo man ak ñoom xam ngeen li may wax te attention de xam na ni ñun ñëpp parce que dañ ñuy seetaan seen télé bi du fay fii mais ngallaawaay yow mi nga xam ne da ngaa nekk ci ay pexe nekk ci ay affaire dëngate teg ko ci suuf jigéen ñii nag xam naa ndogal rek waaye ñu ko bëgg a def nag kër nag chaque 3 mois nga ñëw man waxuma ak ñooñu de. xam nga surtout li fi gën a bëri mooy am na ñoo xam ne dañuy jur doom anam biñ ko juree. waaw neexu leen wala xeex jëm koo sàkkal pexe wala ay teg ay natt waaye dafa mel na nag procureur bi loolu la dégg parce que léegi duñ ci tëj kenn heureusement. ak façon yi baram ak façon yi borom. dañoo war a wax sax bii sax duñ ci tëj kenn léegi wax ci jeex. borom doole yi. ci def social di mel nii di leen borom doole yi. li Lirou Diane yow mi nga xam ne yor 14 milliards. lu ko nit di doyee. jëlal 500 mille yi wala 1 million 500 yi. te yàlla rek tax nga jàmm ci yàlla. ñëw fii jënd ko ay ceeb. li ma gën a soxla nag mooy ñu kilimal leen ci biir. xoolal fi ma taxaw man maa ngi ñax bi ñuy ñëw dañoo indaale ay wantaay te ñu jëndal leen ay dàll. dañ koy soxla ay jigéen lañ bagage yu jigéen yi nañ koy bagage yu jigéen yi nañ leen koy jëndal te yàlla tax. xam nga man fee rek laa doon dem mais fii tey bu ma fi duggee damaa jooy ba wadd barke Seydina Muhammad wallaay jigéen palaasam du kaso
non kaso du place su jigéen. wallaay wax nga dëgg. est-ce que jotul sax yenn entreprise yi nga xam te ni tamit. waaw ñu ngi liggéey loolu. waxee ñi nga xam dañuy. waaw ñi nga xam ne dañuy yor ay wàllum. jëfandikoo ñu koy. waaw man moom li ma maa ciy jël sama engagement man. waaw loolu nga xam ne man moom laa jàng. muy bi ma ñëwee Dakar li ma doon def comme ay wàllum infecté ay wàllum ay mbóot fu ñuy nekk matt fu ñuy nekk. waaw camp pénal bële ci jamono kii ba corona ba man pompoon naa ko. léegi nag bu ñu amee matériel yooyu man mun naa ko def te yàlla rek tax bu ñu wutee seen ay matériel mun naa ko def te yàlla rek tax wax dëgg fa yàlla mais vraiment daal maa ngi ñaan képp ku fi am mbokk loolu dama ciy gën a insister nga ñëw di leen nemmeeku di leen indil añ di leen laaj di leen xool lu ñu bëgg nga leen koy defal parce que fii du place yu jigéen vraiment métti na trop li fi nekk nag yàlla na leen yàlla. yàlla na leen yàlla teggil te dama coono yi ba nii nga fi taxawee boo toogee ba ci kanam dina am rentrant. rentrant moo ñuy dugg waaw day dem jëli ñu indiwaat. ay waay yàlla bu mu ñëwaat waay ah ay waay yàlla bu mu ñëwaat waay nañ dawalante yërmande ngir yàlla koor la. ah tànk dog jotul. wallaay wax nga xam-xam madame Diouf jum weesul. wallaay wax nga xam-xam yàlla nañu yàlla musul ci kaso yàlla nañu yàlla aar talent yi wàññi leen ko ngir yàlla jërë ngeen jëf sëñ Cissé. tey nag dañoo àndoon ak Alaaji Liiru Jaan mu ñëw jëf fi jëf ju rafet. indil ay sëram. ay magam ay rakkam. ay don. ngir. li nit ñi di màggalee ci biir ñu màggalee ko ci biir. sëñ Cissé. nitu diine. l'islam. ak nit ak nattu. lan la. waa nattu dafa bokk ci kene yoo xam ne yàllaa ko mooñaale ak doomu aadama moo xam nag nattu bi nu mu mën a nattoo waaye nattu moom ñun ñoo ànd waaye nattu bi nag dafa bokk ci natt yi nga xam day natt bu triste di natt bu diis ci boo ñëwee jàkkaarloo kanam yi fi ne da ngay xam ne nattu bi daal nattu la bu diis a diis waaye avant ñuy jàll ci mbiru nattu bi dañuy féliciter Lirou Diane mi nga xam ne toog na ba xelam daj ñii nga xam ne caabi da leen a féetee ginnaaw mu jël ci ñaqu boppam dajale ko ñëw indil leen fii ne leen màggal gi ñuy defee ci àll bi yéen na ngeen ko defee fii ci mboolem lépp ngeen def ko kon Lirou ñu ngi lay ñaanal yàlla tawfiq ak sutura yàlla barkeel la defal la sutura su mat sëkk ñii nga xam ne it ñoo fi nekk di ñii di sunuy yaay ñii di sunuy rakk ñii di sunuy jarbaat ñoom ñëpp ñoo ngi leen di massawu leen nag bokk ak ñoom tiis wi bokk ak ñoom naqar wi bokk ak ñoom li leen dal di leen ñaanal yàlla génne leen fi ndax fii jombut kenn mag ñu baax ñi ci réew mi ñi ci bëri jaar nañ ci kon dafa doon ci nattu yi nga xam ne yàllaa ko mooñaale ak ñun waaye nattu nag la ci alquran waxoon ne saa su fa inna maal xamee maanaam jafe-jafe su amee ci nit ki mu accepté ko muñ ko na gëm ne la ca des mooy am yomb yéen mu doon ci mujj a tegee mooy yusraan lépp loo xam ne jafe woon na yàlla dana mujj yombal ko ci sa mbiru àdduna ak kon lépp rek yàlla teggil leen ko ndax boobu mënumaa wax sax ndax wax dëgg yàlla dama janaxe ndax bu ma gisee ay soxna yu mel ni génn sama àdduna dafa tukki kon maa ngi leen di ñaanal yàlla génn leen fi Lirou it mi fi indi teraanga ji yàlla barkeel ko ak ñi nga xam ne ñoo leen yorit ay nit ñu baax lañu ndax da ngay gis ñu donte ne caabi féetale leen ginnaaw da ngay gis ne nit ñu firi lañu ñoo xam ne ñoo ngi waxtaan ak ñi leen yore ñoo ngi kaf sangu ba set sol seeni rob buy rafet macha allah gisoo ci kenn li leen di yërëmee mooy tabarkàlla niñ nekkee rek ndax liberté dafa baax ci jaamu yàlla liberté bi nga xam ne ñàkk nañu ko rek waaye fa tabarakallahu daal ñoo ngi ñaan yàlla fii mboolem ko fi ne yàlla génne la fi ci dara ju yonent bi barkeb Sëriñ Babacar Si ay jooy da koo yomb te Lirou Diane sëñ Cissé. Lirou Diane yàlla nga doon jëfal yàlla lay fay. Lirou jooy na. Seexul Xadim mi nga xam ne moo waral lii di sa sëriñ lim dund ci natt boo ci sukkandikoo te di taalibeem doo jooy dara watina ngay njabootu Seexul Xadim di ab Baay Faal Seexul Xadim daj li mu daj ba woote bis bii nekkaaleen sant le ma yàlla sa xel daj ci ñii nga xam ne yàlla dafa def nattu dal leen nga jël ay tiraanga ñëw indil leen kon yàlla mooy ki lay fay waaye Seexul Xadim comme doon sa sëriñ am na yoo xam ne mbiru kasoog ay nattu ndax Seexul Xadim ay nattoo ko yóbbu fi mu ne moo tax cir bi mu am ci yàlla mu am ko kon fa tabarakallahu boo doonee taalibe Seexul Xadim ñuy woote ca Touba yow nga bàyyi xel ñii ci prison yi jël sa dërëm sa ñaar dërëm dajale ko indi ko kon loolu yow dañ la ci ñaanal yàlla waaye bul ko jooy lim na doon kàddu yi sant yàlla ak i ñaan. Lirou Diane da ngay dëgër waay. Lirou xanaa gisoo la manière
Père Sigil nga wax nag. Madou nga def teraanga waxal rek. Madou sama xol moo sedd rek jooyu ma sama xol moo sedd fii jombul kenn suñu yaay fi nekk suñuy sœur ak suñuy rak suñuy jigéen ñoo fi nekk man yëpp paas dama fee ñëw am seet samay jigéen yi fi nekk dëgg yàlla yow da ngaa def lu baax. Madou àdduna amul solo dëggal loolu rek àdduna amul solo fii loo fi gis dafay jeex fii suñuy sœur a fi nekk suñuy jigéen suñuy rak suñuy yaay tey suñu teroo nekk ci weeru safar di waajal màggal gi suñu xel dafa war a del si ñoom ñëpp nag ñoo war a seen xel dafa war a nekk si ñuy nekk fii ndax fii jombul kenn suñu mag ñu baax ñi ku ne jaar na fi tey nag suñu amee idée bii dafa am ñoo xam tey ñoo nekk suñu ginnaaw duñu jàppale duñu dooleel man mënuma dara awma dara samay nit rek ñoo ma taxaw jàppale ma te incha allah rabbi pareegu ma nii ma ko defee fii noonu laay demee 100 mètres su sooba yàlla semaine bi incha allah rabbi dañuy dem 100 mètres waaw tey lii ñu indi fii du dara ñaan nañ yàlla déwén indi fii mu gën a ëpp lii tey lii première édition bi la ko ci mel ni sëñ Sèye sëñ Babacar maa ngi ko ci gërëm bu baax di ko ci ziar bu wér a wér taxaw na ci Youssou Ndoye sama rakk ji international di yaayam gis naa taxaw bi mu ci taxaw tamit waaw Modou Dieye Sène sama waa ji gis naa taxaw bi mu ci taxaw jàpp na ci kii Siri Baara sama rakk jooju waaw wax dëgg yàlla am na lu mu bëggoon sax jox ma ko pour ma indaaleel ko fii waaye yoon yemul ci benn Siri Baara maa ngi ko ci gërëm baax kii sama rakk ji góor yombul taalibe sëñ Babacar am na lu ma wax nee na moom nekk sooy dem fële 100 mètres nga wax ma ko Xaadim Diagne mu Yaasun Dukkure woo na ma démb am na lu ma wax moom tamit Xaadim Diagne mu Yaasun Dukkure maa ngi koy gërëm am na lu ma wax démb Abou Gueye Séri Thiané keroog woo na bi ma déggee moo koy wax mu woo ma ndeysaan am lu ma jox envoyé ne ma maa la ko dimbalee Abou Gueye Séri Thiané moo Ndiaye directeur Séri Madeleine borom restaurant du monde ci Amérique tamit gërëm nañ ko sant nañ ko gis nañ taxawaay baax a baax di gërëm nañ leen ñëpp sant nañ ñëpp waaye daal pareeguñu ci li ñuy def ndax bëgg nañ ñoom it ñu dund màggal gi bëgg nañ ñu dund màggal gi ndax suñu jógee fii après dañuy dem 100 mètres bëgg ñu dund màggal te ñaan yàlla ñu fi nekk yàlla nañ génn ak jàmm ñoom ku nekk ñibbi waat sa kër di gërëm tamit pénitencier yi yu jigéen yi fi nekk ak yu góor ñi ñu baax ñu oyof wax dëgg yàlla gis na ni ñuy dund ak suñu sœurs yi ak suñu rakk yi vraiment liggéey bi rafet na ñëpp kontaan ñoom xale yi soo duggee ci biir ba gis jigéen ñi rek macha allah dañuy mel ni seen biir kër lañ nekk ndax ñoom ñi kenn amul seen fay pénitencier yi tubaarikàlla macha allah seen liggéey rafet na ci biir ñoo leen di gërëm baax di leen sant ndax gis na ni tax di gërëm sama rakk yi tamit ñi ma àndal nii ko ci mel ni Aliou Seye 2 maa ngi koy gërëm baax ak sëñ Tayru borom alxuraan maa ngi ko ci gërëm bu baax a baax sama doom ji la malien gis nañ taxaw taalibe Cheikh ak laay bu jéey ndeysaan ci otom wax dëgg yàlla seen yëpp mu duma ko laay bu jéey gërëm nañ ko baax di leen gërëm Madoune Diouf ak yéen ñi tamit vraiment ndax li yëgalu ma ko kenn ak journaliste yi vraiment man waxuma ko kenn yëgalu ma ko kenn billaahi wallaahi taala li naan lu baax dañ koy fësal rek waaye bëgguma ko woon wax kenn barke Serigne Bamba Mbakke bëgguma woon kenn génn ko waaye dañ ne ma lu baax kenn du ko nëbbu da nga koy génne te incha allah ni ñu ko defee ni noonu ko defee fenn ak fenn ñun amuñu dara melu ñu neen waaye suñu xel ak suñu xalaat yëpp ñu ngi ci ñoom suñu xel ak suñu xalaat yëpp ñoo ngi ci ñoom di leen ñaanal ñu génn fi nekk ñoom ñëpp ku nekk waaj ñibbiwaat sa kër gërëm nañ ñëpp sant ñëpp màggal gi ñuy waaj nañ dem ak jàmm dikk ak jàmm waaw tey suñu jógee tam ñi nga xam ñooy màggal nañ xam ne màggal moo leen tax a jóg nañ xam ne màggal moo leen tax a jóg nañ dem ak jàmm dikk ak jàmm voilà waaw sëñ Touba Seexul Xadim li mu am waaw da koo jaayante dëgg la daj ci coono ba am li mu am dëgg la li mu woote ca dëkkam ba mooy jàng xasida la fa woote bernde la fa woote sikar tudd yàlla la fa woote dëgg la daray dem naan maa jël concours sañ ci Seexul Xadim woote wul déedéet Seexul Xadim li mu woote mooy sant yàlla kaa leen sant le ma yàlla dëgg la sant gi nag mooy ñi mën a defe bernde nañ ko def ñu mën a jàng alquran ñi mën a jàngi xasida lii la sëriñ bi woote dëgg la ku fa demee ci neneen nu dul nii lu la fa dal yaa ko teg sa bopp dëgg la te sëriñ bi ren dafa jël ay initiative am ci màggal gi jox lépp Baay Faal yi ku fay dem na nga xam ni ngay demee Touba dégg nga fëgg kër fekk
fa ñuy def naka waaw lu ne dina la fa dal dëgg la dëkkum di Cheikhul Khadim kenn waru fa caaxaan waaw Touba ndax màggal gi dafa am ñoo xam dañuy tëju seen biir kër yi di def du def lu ne wala def yëfi caaxaan te borom màggal gi wootewul loolu borom màggal gi bu yem wootewul ni loolu Cheikhul Khadim lu nit ñemee demee ca dëkkam ba di fa def naka su dul noonu fëgg waaw ah dëgg la bu yem ni Cheikhul Khadim ak li mu liggéeyal ci yàlla nga dem ci bisam bëgg fa dem ngir bakkan yow doo del si yow mi koy def yow dëgg la ay ñi ñoo xamante waay jërëjëf xew yi sax fa lañ koy mottalante waaw bilaay dëgg la jërëjëf jalsineer valide jërëjëf kontaan nañ ci yéen waaw ñu daw ndànk dal ndànk rek te wàññi paas yi te xam ne ñëpp bëgg a dem influenceur waaw nan bàyyi loolu ay màggal gi loolu taxu ñoo jóg ay influenceur loolu mooy lan lan bàyyi loolu cim nga ni la mais nan bàyyi jaayu bi am na ñoo xam jaayu leen yóbbu Touba dañuy dem di yóbbu ay ñaari wëlis di solo ko summi rek loolu baaxul dañ dem màggali dem ziyaare cim dinaa la yërëm nag waaw ay yow kii lu ko dal dinaa la yërëm ñu ay taalibe waaw sant yàlla rek kontaan nañ daal suñu xol feet na ndax man mënu maa wax sama xol dafa Xarim feet Ndiaye ñu lay jiiñ ne da ngaa détourné pour indi ko fi nag waaw baax na am kol Ndiaye waxam ji dafa ñaaw soxor ba dem sa kër bu ko waxee waaw du ko wax fi di félicité sama rakk bi doon bëri démb sama doom ji muy ñaabu ndaw ñoo ngi koy félicité ci ndamam lu rëy li démb ñaabu ndaw ñoo ngi koy félicité ma ko doon laaj Khadim Ndiaye waaw gis nga moom léegi xam nga maa ngi dugg yaa ngi gis pénitencier di ma ko laaj xam nga pénitencier ñoo ma ko laaj su baaxoon li ma def da koy def waaye lu kan lu ma ko kan kii non daa mel nag pénitencier yi moom lañ gën a xam ka yow yow da ngaa soxor rek yow ku soxor nga rek yow pénitencier ñu ne ma ndax indaale woo ko ndax indaale woo ko su may dem Saameen naa ko yóbbaale waa naa la Babacar waa naa la maa ngi leen di woo nañ ñëw jàppale ma bala maa dem Saameen incha allah waa naa la ndax am na lu ma waxoon gisuma ko nag am na lu ma waxoon gisuma ko maa ngi leen di woo nañ ñëw naa la transfert argent bu gaaw bi waaw tubaarikàlla sama sponsor bi muy naa la maa ngi leen di xaar dinaa la yërëm nag 100 mètres kañ la 100 mètres date bi non mercredi incha allah rabbi sooba yàlla non jeudi sooba yàlla jeudi incha allah rabbi sooba waaw incha allah dinaa la yërëm nag yërëmal sa